salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu télévision Futur Média dalee nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi diñ ko door mel ni rek limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci bile mbas nag mi ngi gën di yokku niki tey ji nag ci gaaw bi toll nañ ci fukk ak juróomeelu nit ki nga xam ne rek daal na ñàkk bakkenam di ab soxna woo xamante ni ma nga dëkk ca Fass am ci lu tollook fanweeri at ak juróom daañu dikkitam ci li ministère de la santé di xëy di yeggee askan bi bés bu yàlla sàkk di limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakken ci coronavirus bi ni ki tey ji nag jàpp leen lu tollook juróom-ñett fukk ak ñett ci ay doomi aadama ñoom ñoo am bile doomu jàngoro juróom benn fukk yi ak juróom-ñeent ci ñoom di ay cas contact fukk ak ñeent ci ñoom itam di ay cas communautaire bokk na ca gox yi ñu bàyyeekoo kenn ki ca Fass juróom yi ca Parcelles Assainies ñaar ñi ca Mbao ñaar ñi ca Médina ñeent ñi ca diwaan bu Touba daañ ci dikk itam nu mu gën a yaatoo ab soxna woo xamante ni jamono yi ñu njort na rek ne am na jàngoro ji di coronavirus ba tax ñu daal di koy ber ci wenn hôtel ay addu kalpe daal di dem ca makkaanam daal di fay rek jël ay or ak itam ay koppar bu ñu xaymaa lu nu mel daal nay toll ci fukk ak ñaar ci ay millions bile doomu jàngoro nag am ay njeexital yoo xamante ni def na ko ci yenn ci ay kër docteur fu ci mel ni foofee nga xam ne moom moo di Albert Royer nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu paj mi jafe na ñu gis rek ay ndaw jàpp leen itam lu tollook ñaar téeméeri ndaw jamono yi am nañ li nga xam ne moom moo di coronavirus du samay kàddu ki ko xamle di professeur Ousmane Ndiaye moom moomee nag di pédiatre dañ ci dikki mbokk yi ni mu gën a yaatoo li léppi tënk la bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce salaamaaleykum mbokku téléspectateur yu télévision Futur Média ñu nuyuwaat leen xibaar yi door ko nuñ ko junjee woon ñu baaxee leen lii lee nag di ab soxna woo xamante ni daal nay ñàkk bakkenam ci wile mbas mu mel ni nag réew bu Sénégal daal nay toll ci fukk ak juróom ci ay doomi aadama yoo xamante ni daal nañu génn àddina ci coronavirus ab soxna wu dëkk ca Fass am ci lu tollook fanweeri at ak juróom ñaar. daañu dikk itam ci li ministère de la santé di xëy di yeggee askan wi bés bu yàlla sàkk di limuk doomi aadama yi nga xam ne ñoom ñoo amee mbas mi niki tey ci gaaw bi lu tollook juróom-ñett fukk ak ñett ci ay doomi aadama ñoom ñoo am coronavirus juróom benn fukk yi ak juróom-ñeent ci ñoom nag di ay cas contact fukk yi ak ñeent itam di ay cas communautaire bokk na ca gox yu ñu bàyyeekoo kenn ki ca Fass juróom yi ca Parcelles Assainies ñaar ñi ca Mbao ñaar ñi ca Médina ñeent ñi ca diwaan bu Touba dañuy teewlu docteur Aloyse Waly Diouf moom moo yoroon kàddu bés bi. ci juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñetti test yi ñu def juróom-ñett fukk ak ñett ñoo ci positif maanaam juróom-benn fukk ak juróom-ñeent cas contact fukk ak ñeenti cas communautaire benn ci Fass juróom ci Parcelles Assainies ñaar ci Mbao ñaar ci Médina ñeent ci Touba fanweer ak ñaar ci ñi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon wër nañu ci bésu tey juróom ñaari cas yu sonn ñu ngi ci suñu service réanimation yi principal ak hôpital Fann ñeneen ñi des hôpital seen wërgu yaram mu ngi am tan Sénégal am na fukk ak juróom-benneeli kaaw malade boo xam ne dafa ñàkk bakkanam malade bu amoon Covid-19 benn jigéen la bu amoon 37 ans dëkkoon ci Fass yàlla nangu na bakkanam tey samedi ci fajar bi 4 heures du matin jotee ci centre Kouémo bu hôpital Fann ki nga xam ne nag yàlla dafa nangu bakkanam dafa yoroon benn maladie chronique. dégg ngeen ko noonu ma leen ko doon junjoo ci rek xibaar yi ñu dem ca ministère de la santé fekk fa suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa teewal jamono yi Pape Fara ñi ngi maa ngi lay nuyu. Pape Fara mu mel ni.
dégg-dégg bi moom moo neexul waaye di wax rek fii nga xam ne nag moo nekk ministère bi yor wàllu wér-gi-yaram bi liñ ci mën a jàpp rek mooy jamono ji cas communautaire yi tey bëri nañ lool fukk ak ñeent yaa ngi ko dem lim sànq mu nekk nag ci quartier yoo xam ne ay quartier populaire lañ leen di wax quartier yu mag a mag mbir ma nag daal di fay tas bu baax a baax fanweer ak ñaar daal di wër dina ñëw ci ñooñ nga xam ne wër nañu waaye nag Sénégal yeewoo tiis démb ak tey ñaari nit ñàkk ci seen bakkan kon mu nekk lundi ba samedi 6 jours bés bu ne ñu am kenn ku ñu ñàkk kon mbir yi mu ngi gën a doy waar bu baax a baax waaye ci xayma tamit ñaari téeméer ak juróom-benn fukk ak benn ñoom ñoo wër tamit ci 6 jours kon ñuy wër tamit jaajëfal waa Kër Docteur waaye leneen li ñu mën a jàpp rek comme que passé nañ junni ak juróom-benn téeméer ci cas léegi ñu yegg ci ñaari junniy cas ba Sénégal amee mbas mi ba léegi loolu tamit chiffre la yu xaw a tiitlu juróom-benn téeméer ak ñeent fukk ak ñett ñoom ñoo wër boobu ba léegi ci feebar bi léegi tamit ci ngi ëpp Kër Docteur yi léegi ñu egg tamit junni ndax nag ñu ngi toll juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom waaye nag ci lim boobu da ngay xayma am na ñoo xam ne feebar bi da leen daaneel ba tëral leen am na ñoo xam ne feebar bi daaneelagu leen moo tax ñu leen di yóbbu ci yenn centre yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax kon fukk ak juróom ci ay nit daal di nag ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ba mbas mi amee ba léegi fukk ak ñaar yi ay góor lañu ñetti ñi ay soxna lañu kon ñuy jaale seen i mbokk suñu mënee jàpp nag ci cas importé yi toll na ci 86 boobu ba léegi 5,26% lay doon cas communautaire yi 162 mu nekk 9,91% cas contact yi suivi 1386 mu nekk 84,82% loolu lañ ci am boo ko boolee nag moom ma lay jox 1634 yoo xam ne maanaam junni ak juróom-benn téeméer ak fanweer ak ñaar ñu ci am jàngoro ji waaye boobu ba léegi test yi nga xam ne defagum nañ ko toll na ci 23 975 moom lañ defagum mu ngi gën di yaatu kon leneen li nga xam ne ñu ngi koy waxtaane ba léegi wàllu remède bi maanaam lu koy faj mu bokk ci Covid organique bi ñu ngi koy testé di xool lan lay jur indi na polémique indi na coow tey dégg nañ léegi ci RFM ñun tamit defoon nañ ay reportage waaye professeur bépp buñ ci jël jàpp nañ ne loolu mën na faj Covid 19 bi ñoom yàqin lañ ci am kon dañ teewlu lan lay joxe ci loolu rek di jeexal seex di wax sunu professeurs yi ak sunu chercheurs yi nañ leen gën a gëddal jamono ji ndax ñoom am nañu xam-xam boobu buñ leen jàppalee yaakaar naa coono yi yëpp duñ ci nekk bu ko defee ñu jóge ci mbas mi kon ngoon incha allah seen émission Mouroir Covid 19 dina am ci guddi waaye laataa loolu point corona ak Ablaye Cissé ñu jaajëfal leen ba beneen. jërëjëf Pape Fara ñu ngi professeur yooyu nag ngay wax jamono yi daal nañuy sëgg ci li nga xam ne moom moo di wàll wi lu tollook ñetti ay bés mu ngi nii ñuy rek saytu li nga xam ne moom lañ jort ne rek war na mën a faj mbas mi di coronavirus dañuy dem fekk ci weneen soxna woo xamante ni jamono yi nga xam ne rek yóbbu nañ ko ca wenn hôtel ñu njortoon ne rek dafa am jàngoro ji di coronavirus ay addu kalpe daal di dugg ca la nga xam ne moom moo di makkaanam daal di fay jël ay koppar yu takku bokk na ci ay or ak yu ni mel bu ñu ko xayma toll na ci fukk ak ñaar ci ay millions mu mel ni soxna si mi ngi ci bu mu jokkoo bi soxna si maa ngi lay nuyu. salaamaaleykum soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. mën nga dikkaat ci li nga xam ne moom lañ jël sa as makkaan. waaw man dañ ma loolu sama borom kër moo feebaroon man dama jàpp ni dafa pali mu yóbbu ko hôpital Maam Abdou ñu mu ko yóbbu ñu ne ma dañ koy perfuser ma dem jënd ay perfusion après léegi ñu téye ko fa le lendemain ñu woo ma ne ma ministre nee na il faut pas bi fi ñëwati am plus de 70 ans dañ lay testé ba xam ñu ne après ñu waat ma ne ma testé nañ ko mais dafa positif ma ne leen ci yéen tane na positif nal mooy kon ñu ne ma il faut dañ koy yóbbu hôpital ma wax ñu ne dañ koy yóbbu ma ne kon baax na ñu yóbbu ko hôpital daal may woo ne ma dañuy ñëw ci kër gi prélever leen bi ñu ñëwee ci kër gi ñu prélever ñu ñun ñëpp sama famille yëpp ñu prélever ñu après dem docteur fi laa woo ma ne ma léegi prélever nañ leen ba pare mais dañ leen di yóbbu en quarantaine ma bañ ne du ma dem mu wax ma bañ mu wax ba sonn ma bañ le mercredi ma ne du ma dem le jeudi mu xëyaat jël ma tamit par les sentiments wax neexal ma neex ba sama doom dégg ko fekk man kooku sax moom laa doon bañ mu yëg ko ndax dafa wérul léegi bu ñu ko yëgee mu ñëw ne ma yaay lan la ma wax ko mu ne ma yaay bàyyi ko mu def liggéeyam nañ dem ma ne ko du ma dem tëj sama kër man soit nañ ma confiner fii wala yow ñu bàyyi la si kër gi man ma dem mais man kër gi du ma ko tëj moom docteur ne ma dinaa woo sous-préfet
bu fekkee ne sécurité rek moo tax nga bañ dem dinaa woo sous-préfet mu wutal la gardien tegal la ko fii si noonu laa génnee dem ñu indi ma fii hôtel Novotel biñ ma indee 2 jours après résultat yi génn kër gi yëpp négatif ñun ñu ni dara mettiwuñu macha allah ñu ngi sant yàlla dara mettiwuñu démb heure bii fekk nañu woo ma ne ma kër gi dajj nañ ko fekk am na xale yu may waxoon ne leen saa yu ñu xëyee na ngeen ma xoolal kër gi ba xam ndax laaluñu bunt bi saa yu ma xëyee la ma tey damay woote ñu ne ma laaluñu démb ñu woo ma ne ma dajj nañ kër gi ma woo docteur Sylla woo responsable Covid bi nekk Nabi Choucair ñëpp wax leen ko man lu ma gën a metti actuellement waxuma sax mais kër gi nañ ko yàqee ba pare ñu tëj ma fii bañ ma bàyyi ma dem ñibbi man nañ ma bàyyi ma ñibbi dem rek la ji samay problème danaa porter plainte dinaa leen topp ba fu ma lu ma loo yoon may ma jël parce que lii du benn dëgg du yoon maa ngi si hôtel bi dem ba tey maa ngi woo docteur nañ ma bàyyi ma ñibbi sama waa kër test bi ñu def négatif la ñu ne dañuy defaat beneen test tëj ma fii si hôtel bi sama kër bagage mu nga yàqu xam naa ni war ngeen gis sax image yi. soxna si est-ce que mën nga dikkaat ci xayma rek koppar yi nga xam ne jël nañ ko fa. koppar yi man damay xayma nii mais wallahi azim ak sama koor gi xam naa ni man ëpp na 12 millions ndax li jëm ci or. sànq maa ngi koy wax sama doom bi ne ma ne yaay bul wax 12 millions. ndax ñun tabaski bi rek ci tabaski bi ñoom ci tabaski bi rek. bi ñu tabaskee ba pare dem nañ marché ci leen am ci ma ko jaay xam na ma bu baax. ñoom jënd nañ fa valeur bi 7 millions léegi la ma woo di ma ko wax. mu ne ma ngay wax naan or bi ëpp na 12 millions yow mu sa xaalis saag boo xam ne ay xaalis la yoo xam ne dañ may dénk man xaalis. xaalis bi ay enveloppe laa ko def su ma dénk xaalis nga bind sa tur bind somme bi dugal si biir saag ba noonu lañ ko jëlee. benn saagu kal bi créé la noonu lañ ko jëlee noir la am marron saag ba yóbbu nañ ko. saag boobu samay dossier médical si woon sama ci nu tudd si sax li ma ndey seenu jox ñaata fan nga am ci hôtel ba tey laa fi am 12 naa ko 10 jours tey lañ fi am 12 jours xaw ma 13 jours nañ ma bàyyi ma ñibbi man dara jotuma maa ngi sant yàlla bu baax a baax sama njaboot gaa ngi ngi sant yàlla dara jotul nañ ma bàyyi ma ñibbi sama bagage yi tasaaroo nañu sama kër kenn nekku fa nañ sama armoire yi yëpp war ngeen gis ñu ubbi nañu yëpp nañ ma bàyyi ma ñibbi te bu ma ñibbee dinaa leen topp waaw jël nañu photo ñu ngi def kër gi dagg bunt bi nañ ko dagg jërëjëf dañ ko dagg waaw nañ ma bàyyi daal ma ñibbi man loolu rek laa bëgg man nañ ma bàyyi ma ñibbi su ma ñibbee moom dinaa leen topp moom. da ngay xaaraat beneen test boo xamante ni dañ la ko war a defaraatal. waaw ñeenañ il faut ñu jëlaat beneen test man dig si bi di jëlal nañ ma test bi man puisque dama leen wax ni damay dem ñu jëlal ma test bi mais nee nañ ma du ma parce que dama defoon bu ñu ko jëlalee au moins ñu bàyyi ma ñibbi su fekkee ne am na dara xam nañ sama kër ñu ñëw sama kër mais premier test bi ñëpp négatif ñu ne ma deuxième test bi c'est pas si mën na positif jël nañ ko bii si guddi maa ngi nii toog de xaar sama kër gaa ngi noonu gis ngeen ni mu mel gis ngeen ko lii metti na. jërëjëf Massa jërëjëf ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom soxna Socé dañuy desandi ci wile tawat watay mu mel ni ca hôpital bu Fann rawatina foofee nga xam ne moom moo di ca Albert Royer nag néew na ñu gis ñi nga xam ne ñoom ñoo di aji tawat ya nga xam ne ñoom ñoo fay fajoo ñu ci ëpp nag di ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñoo fay faral di dem mu mel ni limuk xale yi nga xam ne am nañ jàngoro ji di coronavirus nag buñ ko xaymaa toll na ci 200 téeméer nag ki xam lu ni mel. di professeur Ousmane Ndiaye di ab pédiatre boo xamante ni Alxasan Ba sekk na ak moom waxtaan ñu seetaan. boo ko déggee dana am lu mu def ci yow ab tiitaange wala sax ab jaaxle lu toll ci 200 téeméeri xale yi nga xamante ni am nañu lii di coronavirus ñu leen di topp wante moom jiitalu service universitaire bu pédiatrie di dalal xel yi. c'est sûr que suñu yokkee dépistage bi ci xale yi nga xam ne dañu nekk ci cluster wala ñu nekk en contact ak des cas. foo jaar ñu am ci ñu am yokkute prévalence bi c'est normal. mais li gën a rassurant mooy xale yi même ci statistiques yi wane nañu ñi ci infecté seen prévalence dafa faible pratiquement bëriwul parce que soo xoolee même Sénégal suñu jëlee nombre de cas wu xale yi ñu am rapporté ko ci nombre de cas totaux yi pratiquement c'est vers 10%. et dans les autres pays soo xoolee yeneen dëkk yi ay 2% la 5%. voilà moo tax ñu bëri nañu defee ne xale yi sax avant daawuñu infecté wu. fii ci Albert Royer
li nga xamante ni moo di mbas mi ñu gane si daal di soppi li nga xam ne mooy doxalin wi li ñuy nemmeeku mooy dem beeg dikk bi bëreetul ñi nga xam ne dañ fiy ñëw itam néew lool. Albert Royer soo ko xoolee bu baax daan nañu gis ba ci ñetti téeméeru xale par jour 300 léegi ñu ngi ci 30 presque xale par jour fanweer donc gis nga impacté na ko. li ni mel nag dana jural ay gàllankoor li nga xam ne mooy bërëb bi ndax lu ëpp ci li nga xamante ni moom lañ doon am ci koom ñu ngi ko doon jëlee ci consultation yi. la majorité personnel bi fiy liggéey ci loolu lañ leen di fay moo tax sax nguur gi jóg daan ni dañuy appuyer structure de santé yi ba nga xam ne duñ ko yëg parce que personnel de santé bi li ñu mérité dafa bëre. dignité nit ci salaire la nekk te defe naa nguur gaa ngi ciy jóg mais li ñuy ragal mooy su affaire bi yàggee naka lay demee. mu jàpp ni faaw ñu anticiper xool ana yan jéego la ñu war a teg ngir fexe nag ba moytandiku yegg fi nga xamante ni moo di jafe-jafe ci wàllum koom ba duñu mënati fay lii di payoor yi ñii nga xam ne ñooy liggéeykat yu jëm ci wàllum wér-gu-yaram mérité nañu ñu daal di leen sécuriser wante itam da leen traité bu baax a baax mu doon li nga xam ne fàttali na ko. Alxasan Ba cant ngërëm ñeen la ca woowule jamono nag ca diwaan bu Kaolack mu mel ni gouverneur bu nag daal nay làbbali liggéey wa ci jëlee ñi nga xam ne ñoom ñoo di almudu yi ci mbedd yi naka noonu itam muy xam rek ne loolee door na ko laata jëwri ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njaboot di jël ay dogal ci woowule wàll dañuy teelu gouverneur bu Kaolack ci micro Ibrahima Diammi ak Fally Gueye. am na xeex buñ ci njëkk a xeex mooy xam nga distribuer nañ fii ay aide jëmale ko ci ñetti téeméeri daara loolu te rew du aussi programme bi nga xam ne madame le ministre de la famille ci turu gouvernement bi moo ko génne pour ñu retirer les enfants de la rue jëlee leen ci mbedd mi programme boobu aussi ñu ngi koy doxal bu baax fii ci région bi préfet Kaolack déjà am na benn opération bu mu njëkk a mëne lu toll ci ñaar fukk ak juróom-benn je crois jël nañ leen dugal leen ci oto ci ndimbalu SOS yóbbu leen fële ci département fu ñu teeru leen fa teeru bu mucc ayib bi ñu paree ci loolu aussi préfet Nioro aussi am na ay xale yu nga xam ne ni dajale na leen vraiment ba ñu confiné ñu ngi leen di toppatoo bu loolu weesoo fii ci département Guinguinéo actuellement ñi ngi préparé benn opération de retour à la maison et qui mu concerné ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay taalibe ay xale ñooñu ñu ngi ciy liggéey ak waa UNICEF di ci liggéey ak yeneen partenaire bu ko defee bu jotee rek danañ leen jël ci ni mu gën a baaxee ci ni mu gën a rafetee delloo leen seen i dëkk yéen jógee woon. Kaffrine Daaru Minam Saloum doon ay jege ay gox yoo xamante ni jege nañ lool ay diwaan yoo xamante ni nemmeeku nañ fa ay doomi aadama yoo xamante ne am nañ mbas mi loolu itam tax gouverneur ba fa nag di sàkku askan wi ba ci sax ñi nga xam ne ñoom lañ dénk goxe ñu gën a fagu waaye itam fexe képp kàttan rek ba ñi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen gox di dugg seen ab gox ñu bañ fa duggati dañuy teelu reportage bu Omar Ndiaye ak Boubacar Fall bopp. gannaaw ndaje yi ñuy amal ay bis bu ne ngir saytu mbas mi mbootaay gi ngàlloo wàllu wi ni mel ci diwaan bi ci njiitalu gouverneur demoon nemmee ko poste santé ba nekk ci Daaru Minam Saloum ci département bu Malem Hodar gannaaw bi nga xam ne dafa digaloog ñetti région yoo xam ne feebar bi am na. dafa nekk poste ba nga xam ni dafa am solo ci dispositif am frontière ak ñetti région soriwul ranch bi tey dañ fa nemmeeku ay transhumants yu bare yu ñëw ci dëkk bi mais surtout gën leen ñaax mais également gën leen jàppale indi nañ un lot de matériel. doxum nemmeeku bu ni mel di gën di sawarloo këru docteur waaye tamit dina tax kilifa yi ne ca gox ba mën a bajantu seen askan ci xeex bi. parce que def neen loo xamante ni dana tax personnel d'abord bi nekk ci département bi ñu gën a góorgóorlu dana tax aussi ñun élus locaux yi nga xam ne ñu nekk seen ginnaaw ànd ak ñoom ci xeex bi dana tax aussi ñu gën a motiver wu. jamono ji nag war nañu gën a mën a dëgëral taxawaay bi moom gouverneur bu Kaffrine moom lay sàkk ci borom dëkk yi ak chef de quartier yi ñuy teel a yëglu buñ gisee lu ñu xamul. bu xoolee chef de village dafa doon représentant gouverneur ci village bi délégué de quartier doon représentant maire ci quartier bi donc muy vraiment ay nit ñi nga xam ne daal ils sont incontournables dans la riposte moo tax vraiment ñu leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu di signaler ay cas. commune bu Daaru Minam bokk ci département bu Malem Hodar digaloo ak région bu Diourbel Louga ak Fatick te ñu fay dégg mbas ma moo war a kilifa yi demoon lëñ ba poste de santé bu Daaru Minam doon saytu naka la ñu taxawee ci ndëgër laay yi waaye nag bi fi mu toll nii diwaanu Kaffrine mi ngi moytu mbas mi.
ca Ndar Géej askan wa fa yeewoo gën a fagu ci wile mbas naka noonu itam ñu doon amal rek séddaleek li nga xam ne moom moo di ay masque ca woowule diwaan naka noonu itam ñuy sàkku rek ca ñi nga xam ne mën nañoo wax ak way takk der yi ñu wax ak moom ba rek ñi nga xam ne ñoom ñooy amal as porox ndool di jaar ci yenn ci ay dëkk ba egsi foofee nga xam ne moom moo di ca Ndar Géej ñu mën koo dakkal Ousseynou Diop ak Habib Seck. masque daal di taxawal itam ay comité de veille loolee la doomu Ndar yi daal di taxawal jamono jile ngir xeex lu jëm ci wàllu coronavirus bi. kon nag nanu sol masque yi seet ñii di ñëw ci ñun mbaar jóge wu nu fu sore fu nu gis nit ñu ngi jóge fu sore bu nu jàpp ne nee na dafa wér keng bu nu jàpp nañ ko signalé fi ñu ko war a signalé. ca Dagana itam lu nu mel lañ fa nemmeeku fukki junni ci ay masque la ñu ànd ak Makhtar Cissé dem yóbbu ci yenn ci comité de santé yi looy lépp nag ngir jàppale askan wi naam sax diwaan boobee gisaguñ fa benn kaawu coronavirus. bi nag yan na ko fi yàlla jëlee metti na trop ñu ngi masse wu bépp Sénégalais Dagana nag dugg fi yan bu mu fi dugg te fépp fu mu dugg yan na fa génn ci Sénégal ci àdduna bi yëpp. yow ci dëkk bi nañ gën a fagaru parce que fagaru moom moo gën faju bu ñu fagaroo rek yàlla danañu musal ci jàngoro bi ndax seen doom mi ngi leen taxawu di leen jàppale. xeex bi di gën a wéy ca Jugop foofee ñaamoon jafe-jafe ci wàllu géej gi lañ fa yóbbu meeru Ndar Mansour Faye sax xamle ni li ñu bëgg léegi mooy képp ku nekk ci diwaan Ndar di fi yeewoo nga am masque booy sol. li ñuy wax les gestes barrières ñoom dañ ko sol dañu maanaam taxaw gestes barrières yooyu la parce que loolu mooy aar nit ñi ci wàllum feebar bi nga xam ni mooy Covid 19. conduire ba mat sëkk ba nga xam ni toute la population de Saint-Louis dañu am masque parce que masque yi dafa nekk lu am solo ci xeexum feebar bi nga xam ni mooy le Covid 19. mu mel ne kon xeex bi mi ngi gën a takkarnaase ci diwaanu Ndar masque yi askan wi léegi ñu ngi ciy sol waaye nag ñenn ñi jote ko mooy problème bi diwaan bi nag taxawal nañ ay comité de veille ci quartier yi ngir kuy dugg ak kuy génn ñu mën ko xàmmee. Ousseynou Diop cant ak ngërëm ñenn la ñeneen ñu taxawal séddaleek masque yi nag di jëriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu njaboot gi naka noonu itam muy xam ne rek ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi mu mel ni feebar bi le nag miin na leen lool ba tax war nañ jël bépp matuwaay war ci wàll wi ngir rek ñu gën cee mën fegu dañuy teewlu Ndeye Sali Diop Dieng nekkoon ca jaba bu Grand Dakar Alassane Ba ak Amadou Ba ñoom ñoo taataan ay kàddoom. ñun jigéen ñi en tant que ministre de la femme ñoo tey fii ci marché Grand Dakar lancé fi un programme assez important pour wax ne dañoo bëggoon jigéen ñi nga xam ne yàlla dimbal la ñu am tuuti dara ñu jàppale seen morom jigéen yi nga xam ne yàlla dogal na ñu nekk dans des zones ñu nekk dans des situations de pauvreté ou bien ñu nekk dans des couches nekk dans les couches vulnérables bu ñu wax couches vulnérables nag yaakaar naa ne dañ ci wax jigéen ñi nga xam dañoo handicapé les personnes âgées ñëpp ci la ñu bokk donc ñooñu bu ñu identifier pour jàppale leen dafa naa son excellence président Macky Sall ci programme bi mu tëgg pour que askan wi bañ a impacté vraiment négativement ci nga xam ne mooy Covid 19 bi andi na ci programme boo xam ne bu am solo la mooy l'aide alimentaire d'urgence mais des loolu rek doyul ñun en tant que jigéen parce que defe naa jigéen bu ñuy xool seen taxawaay ci réew mi seen taxawaay ci famille yi bu ñu waxee problème santé rek jigéen la femme est interpellée en première ligne loolu moo tax tey jii ñu lancé campagne bi mais aussi avant loolu yaakaar naa defoon nañu lu bari parce que indi woon ay kit sanitaire jox ko jigéen ñi. Fifi Diop di ab soxna woo xamante ni ci ndaamaraam lay duy ay légumes ba mu fees di ko jaay askan wi ci jamono yi nga xam ne tawat wi la mi ngi poñe réew mu Sénégal ñu ci bëri mënatuñu dem ci li nga xam ne moom moo di jàbba yi moom Fifi nag di wër ak otoom ci yenn ci ay gox yoo xamante ni ñu ngi nekk fii naka noonu itam mu daje ak Ndeye Aram Touré ak Youssou Bara ñu daal di ñuy ficcil lan moo tax muy def lu ni mel ñu teewlu reportage bi. Fulu ju mat sëkk la ci àndal liggéey gi yombul waaye mi ngi ci am tuuti Fatou Sène Meng client yi gën ko xam ci Fifi Diop jaaykatu légume la ak yu sew mu koy defee ci otom bii di Peugeot 206 plus. may chargé sama bopp su ma paree donc damay chargé décoré ko su ma paree daal di taal sama oto dugg ci koñ yi yombul daal mais maa ngi sant yàlla parce que clients yi ñoo may gën a motiver parce que liggéey bi ku complexe mënu koo def. il faut nga wàccee sa bopp maase ak suuf si pour dem saafonte clients yi jàmmook ñoom. mu doon liggéeyee ci benn entreprise de téléphonie Fifi nanguwul toog banque ay yoxoom gannaaw ba mu ñàkkee liggéeyam mooy taawu seen kër tax mu ànd ak benn xaritam daal di taxawal bi les projets tey rakkam moo ko ciy dimbali. puisque ñu ngi ci moment confinement te nit ñi bëgguñu di dem marché donc on s'est dit que pourquoi pas ñu charger par exemple oto bi de quelques légumes. ñu dugg ci quartier yi essayé. li muy jaay ci marché mbile mi ngi jóge ci ay tool ak yenn fournisseur. batañse jaxato nabe ñambi daxaar kanje persil chinois
reetaan ak kaf yomb ko loolu di yombal liggéeyam. waaw yomb na pour man yomb na ak sama bébé bi duma mën a dem marché pour génn bi duma am ku ma ko bàyyi ça fait l'occasion ma jënd fii lu may jënd. dinañu noppal surtout ñun ñi nga xam dañu xaw a sore marché bi si koor gi ak le fait que ñuy alterner tey jii ñu jaay légumes suba duñ jaay produits périssables yi. au moins bu amee loo manqué di nga am foo ko jëndee. mi ngi yor ab liir bu am juróom benn weer mbas mi ne ci réew mi tax mu war a jël matuwaay yi war yépp ngir aar njabootam yombul nag mu xëy bés bu nekk wan gannaaw doomam waaye njabootam ñu ngi koy jàppale. famille bi ñu ngi may jàppale ñu ngi may encouragé parce que ñoom ñoo ma njëkk a motiver sax pour ma dugg ci lii bien vrai que c'était pas évident. mais vraiment li ma gën a motiver nag mooy ba ñu demee ci terrain bi clients yi ni ñu accueillir. bu fi mbas mi jógee mu ngi koy xalaat dàqul nag gën a yaatal li muy def ba jënd sax oto boo xamante ne dina gën a mën a yokk liggéey gi ñaata la ci am bés bu ne laaj bi ay reetaan la ci tontu. Ndayaram Touré laaj bi du la ko wax mu mel ni tam ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi feesal seen ak gafaga ci jamono yi nga xam ne coronavirus mi ngi fii ci réew bu Sénégal di dawal katu ñi nga xam ne ñoom ñoo di dawal katu saret yi nag ca diwaan bu ginnaaw raay ginnaaw ba ñu fa yóbbu li nga xam ne moom moo di dund gi nag ñoom dañ koy jël di ko yóbbu ñu si rek ñu leen di fay naka noonu itam ñu daje ak ki nga xam ne moom moo di Habib Faye ak Modou Diop ñu def ak ñoom reportage ñu seetaan. tu nañ fanweer ci ay dawalkati saret ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw saa su ne ci diwaanu ginnaaw raay sud la leen tax a jóg moo di ut client boo xamante ne danañ ko yóbbal dundum yi nga xam ne jox nañ leen ko ñoom ñi ngir li mën a antu ci liste bii la ñu bindu ngir rek coow bañ a am ci seen diggante. 1 ba 30 daal 30 saret lay yem daal wala 27 wala 26 wala 27 noonu lay demee te job bi mu amee fii ñun ci ginnaaw fii la ñuy taxaw quoi moo tax ñu ñëw ran fii. mais liggéey bi nag dañ koo teg ci yoon amul sàlleel amul def dara gisoo liste leen bind liste bi man maa ko yor mi ngi nii sareet bu war a yeb da ngay ñëw taxaw yeb après sa morom yeb quoi. léegi yàlla def ndogo kii bi wàcc fii ndimbal bi wàcc fi muy ceeb bu jóge si état bi waaw ñu ñëw fii pour di ko transporter di ko génne di ko yóbbul suñu yaay booy suñu papa yi di si daax ay 1000 francs ay 2000 francs. mu doon loo xamante ne am ngëneel la ci ñoom dawalkatu fas yi jàngoroy coronavirus gi. di lëmbe yóbbul askan wi seen dund yi doon na loo xamante ne ñu ngi ciy gën a gis seen bopp. ceeb bi waaw yokku na xaas bi ñu ngi ciy gis suñu bopp lool waaw xam nga rek sama boy yi ñu ngi ci man maay chef de kii bi moom. ak mënuñu woon a am ay 2000 francs wala ay 5000 francs léegi tey bi ndimbal bi wàccee fii ñu ngi si gis suñu bopp di si am ay 10 000 francs ay 15 000 francs waaw di si jàppale mala yi ñu yor ak suñu bopp ak suñu waajur yi nekk dëkk ba nga xam ne instant mooy loolu métti na si ñoom te amatuñ doole. xel gu ñàkk a dal Covid 19 waral li ni mel ak tamit crise ga ñu nekk tax na ñoom dawalkatu sareet yi jamono ji seeni gafa ma ngi gën di dun lile la ñuy yóbbul askan wi seen dund yi ca biir kër ga bokk na ca la nga xamante nit dalal na seen xel waaye itam féexal na lool seeni xol ndax client yi ñoom bëri na lool te it la ñuy gën di sàkku rek moo di ñu leen koy yóbbul lii doon beneen pexe ngir gën a mën a am koppar. Habib Faye ca Tambacounda mu mel ni cité charbon ak itam Saara Gilel nag askan wa fa yeewoo ñoom rek ñoom ñooy ñaawlu ñàkkum ndox yi nga xam ne rek jamono yi ñu ngi koy ñàkk itam nga xam ne rek soxla nañ bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wàllu cet ngir gën a mën a fegu ci wile mbas naka noonu itam ñu sàkku rek ñi nga xam ne ñoom ñoo di autorité ñu def seen kéem kattan ngir rek daal di aaya ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngay dugg ca la nga xam ne rek moom moo di seen ab gox Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou ci reportage. Saara Gilel Nord nekk ci commune bu Tambacounda askan wi fay yeewoo am ay jeexi jaaxa amuñu ndox mu sell bu ñuy jëfandikoo amuñu courant amuñu yoon. waaw jafe-jafe yu bees lu ñu ci am gis nañ ko parce que couvre-feu bi gis nga naaj bi dafa tàng nii am na ñoo xam ne ay ngoon lañ mu nekkoon di ñëw pour root am na ñoo xam ne ay guddi lañu nekkoon di ñëw pour root léegi nag couvre-feu bi ñëw na lu bon nekk na ñeenti téeméer kër lu fiy root ci seen bi nii. parce que dem naa CDE ñaan naa leen dem naa même Sénélec pour ñu am courant témoin mu ngi nii kayit bi mu ngi nii dem naa foofu pour ba kadas ma ñaan leen ñu defal ma plan bi pour ñu mun a am ndox. ala lawol hay si min heeɓi malade min gimmoto ɗo mi seppa ha hôpital mi heɓata oto.
jàppale ñu mboolem loo xam ne corona bi suma waay boo ko defee du la jàpp nga mun cee moytu corona bi nañu dimbale ci loolu la amul ci lu may wax parce que Cité Sarbon mu ngi mel ni si waa Cité Sarbon dañ leen fàtte. amee itam beneen i jiixi jaaxa boo xam ne tey jii mi ngi tàbbi ci xelu waa Tambacounda bokk na ci ay groupe nit yoo xam ne ñu ngi soqeekoo ci réew yi nga xam ne ñoo nu wër fekk nag bu yàggoon ba léegi ni si ñu ngi fare woon ci dëkk yi nga xam ni bu ñu xoolee ba fii nii dañu nekk ay dëkk yoo xam ni tàmbali nañ fay gis feebaru coronavirus ñooñu nag yan pexe la ñu def ba yegg si fii nga xam ne moom mooy ci biir quartier Tambacounda rawatina ci quartier Pont 2 nekk na li nga xam ne jeexi jaaxal la gisaguñ ci ay tontu. léegi lii dañ ko fi def pour ku ñëw rek yegg ci kër. jaay ma mburu di rek loo xamante ni jëruñ jiñ jënk wàllu njënd meek njaay mi moom moo ko amal fii ci mim réew ci jamono yi nga xam ne coronavirus nag mi ngi fii muy moyul yenn ci rang yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy faral di rang ci boulangerie yi nag lile sa fa rek ngay toog sa diw makkaan ngay toog ñu daal di lay indil li nga xam ne moom moo di mburu mi ñu teelu ci reportage bu Salif Sow ak As Malick Diop. mu mel ni woowule élément ñëwagul ba tey mu mel ni itam li nga xam ne moom moo di librairie yi ñu ngi gis seen bopp wala bokk gisuñu seen bopp ci li nga xam ne moom moo di askan wi nga xam ne ñoom ñoo tàmm di ñëw di liir li waral lu ni mel nag moom moo di coronavirus bi. Alhassane Ba ak Amadou Ba doxantu woon nañ ci fenn foo xamante ni dañ ko fay jaay ñu seetaan. nekk na client bu raar bi nga xamante ni ci jamono ji mu ngi ñëw ci librairie bi di jënd li nga xam ne mooy ay livre librairie Harmattan yëg bu baax a baax li nga xamante ni mooy mbas mi ñu gën a si. secteur livre ak culture bokk na ci secteur yi nga xamante ni ils ont été ñoom tamit impacté nañ si Covid bi mais alhamdulilah ñoo ngi sant yàlla nit ñi ñoo ngi continuer di ñëw si librairie bi ñoo ngi ñëw di jënd di fréquenter déplacé wu ñëw sur place jënd livre. mu nekk ab clientèle bi nga xamante ni tax na ba Dame Bathily am yaakaar ñuy jànkonteel li nga xamante ni mooy chiffre d'affaires bu wàññeeku mooy koom gi doon dugg ñi nga xam ne nag ñoo fi doon ñëw waral li ni mel boo xayma ñi nga xam ne dana leen jot ci bés toll nañ ci 25. liñ daan jaay par jour mënuñ en temps normal jaay doon ñu ko jaay ci jamono ji nga xam ne ci la Covid bi ñëwee. ndaxte fréquentation bi dafay wàcc na bu baax a baax nit ñi daan fréquenter librairie bi tey mën naa ko xayma ci maanaam bu ma jotee ba lu bëree ba bëri dana yegg ci 20 nit alors que bu fi Covid bi newul woon daaw ma sax mën a xayma li daan ñëw ci librairie bi di jënd kon ñaari période yi bokkul. ñenn ñi ñoom bëgguñu def déplacement dañuy woote laaj li nga xam ne moom lañ soxla bu ko defee ñu mën a jënd ñu livrer leen. téléphone bi moom mën naa ne. bokk na ci li nga xamante ni moo ñu gën a occupé parce que nit ñi tout le temps danañuy woote di renseigner wu ci prix ouvrage yu bees yi génn ak ñi nga xamante ni tamit bëgg nañ wàññi li ñuy génn woote ñu defal leen livraison à domicile loolu tamit am na. Harmattan comme yeneen librairie itam yi nga xam ne ñu ngi fii di dundee nu métti li nga xamante ni mooy coronavirus bi ab fréquentation bu wàññeeku ci biir bërëb yi tax ba koom bi doon dugg wàññeeku. Alhassane Ba du foofu kese mu mel ni bëri na ay bërëb yoo xamante ni gisatuñu client wala boog ñoo xamante ni dañ fay ñëw di rek jënd foofee la ñuy jaar daal di buur yi la jotaayu xibaar mbokk yi rédaction bi di leen jox dig daje dañ fi teewaat ngir firi leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc 20h naka noonu itam ci kàllaamay nasaraan ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme télévision Futurs Médias jërë ngeen jëf.